ci war a sàkk ngërëmal borom ndax ngërëm dara gën a ko rëy gën a ko mag yàlla ba ñuy misaal ak àjjana neexaayam ñu gën a neex si àjjana mooy àjjana daf ñuy wax àjjana ni mel inti jiri min teeti yàlla naat àjjana joo xam ne àjjana kenn mënu laa wax nan kaw borom xam-xam yi misaal ni janaatul adnin li mu doon kenn ku ne ci jullit soo fa duggee yàlla dana la jox juróom-ñaar fukki junne kër kër gu ne yàlla dana fa def juróom-ñaar fukki junne yi néeg bu ne yàlla dana fa def juróom-ñaar fukki junne yi lal bu ne yàlla dana fa def juróom-ñaar fukki junne yi wurul ay soxna su ne dana tiim juróom-ñaar fukki junne yi taabal bu ne juróom-ñaar fukki junne yi lekk yu bokk ak moroomam dana fa nekk te loolu yëpp kenn ku ne loolu lañ koy cëral muy cëral ba jullit bi yéemu bég xolam set ne yàlla est ce que am nga ëpp di doole yàlla ne wa ridwaanu minallaahi akbar lii ma wax yëpp ngërëmal yàlla moom kon it ngërëmam yàlla na wut bis bi alhamdulilah tax bi lu bëri damay def présentation rek borom bis bi mi ngi fi ci war a waxtaan mi ngi nii toog te tabaarakalaaw dañ koy dox kàddu gi ndax guddi na ndax kilifa gi ñëw na te ak kilifa bu ñëwee ak toog si jotaay jaadu na bu wàccee kàddoom présenté ko ak gan yi àndal ak njaboot bi àndal loolu rek moo waral di yëngati kàddu waaye du waxtaan du waare du tàggi du dara loolu ñëpp war a def muy toog tabaarakallaahu Serigne Sambu ñu ngi lay dokkeel ci turu seen Cheikh ñu ngi lay ziare yow ak tëggkatu yonent bi fi toog nga tabaarakallaahu seen Ngañ seen Góora wala seen Babacar tabaarakallaahu seen Mansour kenn ku ne ñu ngi lay ziare di leen dokkeel ci turu seen Cheikh bi njaboot ngeen àndal alhamdulilah suñu Cheikh Omar dem si kàddoom dañuy waxee tabaarakallaahu mooy suñu kilifa suñu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Dem xalifa Thierno Dem nekk fii Ndiaye Kaolack Ndiaye Koungheul xam ngeen borom yi ngeen moom mooy wër Cheikh jotaay bi ni ñu ko defee nii noonu lañ ko daan defee noonu lañ toogee di ko waxtaan ak yéen fa tabaarakallaahu kon moom jógee na Kaolack ndax bis bii rek tax koo jóg ndax lii li muy tegtale mooy mu yëg ne lii bisam la moom mu xam ne lii moom moo ko moom bokkul ko ak kenn fa tabaarakallaahu liggéeyam la fa tabaarakallaahu teraangaam la fa tabaarakallaahu cëram la moom moo ko moom mënoon na toog Kaolack ba ko fi ñi fi nekk doxal ko Cheikh rek mën na ko doxal li mu ko war a doxalee waaye gis nga moomeel dafa foor tabaarakallaahu nit lépp lu moom warul koo tuddee warul koo jox daf ko war a téye fukki loxo ma juróom moo tax mu jël njaboot ànd ak ñoom ñëw fa tabaarakallaahu sëriñ bi ñëw la ak délégation am ak njabootam ànd ak Thierno Alaaji Baba Sow di suñu mag di suñu sëriñ di suñu kilifa di suñu doomu baay bi bokk benn baay mu nekk fii Dakar nekk ambassadeur si kër gi kër Thierno yi dem si Ndiaye di leen liggéeyal bis bii bisam la sëriñ bi Cheikh la jël ne ko jox naa la Alaaji Baba mooy sa baay lépp fa tabaarakallaahu kon nag Thierno Baba sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay jox sa cër di la jox sa wàccuwaay mu amaat sa beneen cër boo xam ne cër boobu nekk na ci mooy soxnaam Alaaji Baba di soxna Faatu tabaarakallaahu bis bii ñu jagleel ko alhamdulilah rabbil alamin muy bisam ndax lan ndax moomee def la alhamdulilah njabootam yëpp moo leen ko bi saween ci góor ak jigéen ñëpp ñoo ñëw teew boogoo ñëw bis bi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn desul tabaarakallaahu ñun ñëpp ñëw nañ soxna Ami Sow mi ngi fi soxna Bintu soxna Ramatulaay Sow fa tabaarakallaahu soxna Ndey Sow fa tabaarakallaahu ak njaboot gi yëpp kenn ku ne ñëw nga ànd ak ñun wan ñu ne ñu bis bii ñu ne seen jigéen ñun ñoo ko moom kon ñu ngi leen ciy dokkeel li taxoon Cheikh tuddee leen ko tamit alhamdulilah daal di wane ngeen jëf jooju wane ngeen melokaan boobu alhamdulilah ah fa tabaarakallaahu seen bi ñëw na ànd ak Serigne Mahamadul Habib Dem di rakkam tabaarakallaahu ñu bokk benn bàyyi si Ahmed Tidiane Dem moo jógee boobu Gambie ñëw fekk ci bis bii Serigne Habib moo toog nii ci sama ndeyjoor alhamdulilah lii moo ko war na wàccee waxtaan ko comme ni nga xam ne moom noonu la ko daan defee fa tabaarakallaahu ndax kaddu gi moom moo ko moom kaddu gi cëram la fu ñu mas a dajee rek Serigne Kabir mooy jël kaddu gi daaw gis ngeen ko fii la ko fekk ren nag Serigne Kabir ñëwul moom moo ñëw teewul waa Banjul ànd ak ñoom ñoo fekk si bis bii ñoom ñoo nekk Gambie di njaboot si Ahmed Tidiane Dem kenn Serigne bi ni mu nekkee woon Sénégal noonu la nekkoon Gambie Sénégal bi la woon ñi am Sénégal am fa jumaa am fay njaboot am fay soxna am fay taalibi moom it noonu lañ fa noonu la ko amee Banjul ñoom ñu nekk fa di doxal comme ni ñuy doxalee foofu kon Serigne Habib Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la dalal di la wàcce sa wàccuwaay di la jël sa kër di la jégalu di la baal a xàq ci tànk kii ma yëngati